ndaw loo xam ni dafa bàyyi ko ci boromam subhanahu wa taala bi ndaw li ñëwee fekk ko fii am lu ko xabaar muy xabaar bu tiis xabaar bu diis xabaar bu metti sama borom ni ko am na balaa bu màgg màgg dafay wàcc ci daaru duniyaa te balaa bi si wàccee nag ñépp lay dal te kum dal doo mucc kon nañ say jànge mooy àdduna bu tukki ndax boo xoolee mi ngi dajowoon ak 1941 kon mi ngi dajowoon ak fitna gu mag boo xam ne àdduna mi ngi ko doon dund muy deuxième guerre mondiale bi nga xam ne 1939 ba 1945 la bi ko sama borom waxee loolu mu daal di déyanteeg boromam ni ko xanaa duma nekk ci kaw suuf ba noppi lu mel noonu di wàcc yàlla si maanduteem ni ko dogal nañ ko ba noppi te kenn mënta tee ba du wàcc waaye ñeewante gi nga xam ne borom barab bi Muhammadu Abdullahi al-Yaqin ñeewante na ko mbindee fi su ko ni ko si wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin si la déyanteeg boromam ni ko dama bëgg mbooleem li nga nar a teg mbindee fi yëpp nga teg ma ko man képp te ñoom ñëpp ñu mucc la bis bi nga xamante ni mooy màggalu Cheikh Abdoulaye al-Yaqin ñu jàpp ko 21 septembre édition 2025 ñu koy amal fii ci kër Cheikh Abdoulaye al-Yaqin ñu feggoog Serigne Mor Ba mi nga xamante ni jàmbaar la kenn la ci soxna Saybata yor kàddoom biir réew mi ak bitim réew ak mboolem télévision yi fi teew Kawsara Fall info bi nga xamante ni jóge na kër sëñ Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall sëñ Assane Sylla Yaqin TV seenu kër gi Cité Lamine TV ak sunu 24 TV seen 24 TV di télé boo xam mi ngi fii ci Thiès ñoo fas yéene seq ak Serigne Mor jotaay bu am solo Serigne Mor dañ lay laaj bis bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal 21 septembre lan moo ko waral lan mooy sabab li Serigne Mor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi mina sheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin amma baxdu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax si weeru tedd bi muy mawlidu nabi sallallahu taala alayhi wa sallama di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi toog tey si jataayu sëriñ bi alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim yàlla sa borom doole ko sàmm bu baax te bàyyi ko sunu kanam waaye noonu la ñuy siyaare sëriñ Amdi Khady Fall mu toog si jotaay sunu maam ji tedd ji di Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin waaye di siyaar bu baax nag seenub jigéen mate ko sëkk si zahir ak si batin muy soxna Saybata Aydara bint Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinul mubarak sëjil xaalamina turan yàlla ko sa borom doole taxaw bu baax te sàmmal ñu ko waaye defal ko tamit rakkam ju tedd ji nga xam ne moom la fi dese muy soxna bintu Suqra Aydara yàlla sa borom doole leen sàmm bu baax di sant nag seen teewaay si barab bu tedd bi ñu jëm nag si bis bu màgg muy bis bi nga xam ni mooy màggalu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al yaqinul mubarak sëjil xaalamina turan di war a dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru gàmmu waaye dëppoo ak dimanche 21 septembre 2025 ñu ngi si nag 85e édition 1447 de l'hégire kon bis la boo xam ni am na sabab am na lu ko waral sa borom def bis bi feeñ si weeru gàmmu soo xoolee màggal gi di màggal Muhammadu Abdullahi al-Yaqin mooy tëj weeru gàmmu ndax ñaar fukk fan ak juróom-ñett te ñaar fukk ak juróom-ñett Tuubaa la jàpp
kon sabab bi ci atum 1941 ku nekk xam na ne jamono boobu fekk sëriñ bi dem na Wamsachin ñibbi na Touba bañ demee ba Tamsachin 1930 Cheikh Ibra fekk ji na ko biñ demee ba 1941 nag ku tedd kii di Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin si la jot nag ndaw loo xam ni dafa bàyyi ko si boromam subhanahu wa taala bi ndaw li ñëwee fekk ko fii am lu mu ko xabaar muy xabaar bu tiis xabaar bu diis xabaar bu métti sama borom ni ko am na balaa bu màgg màgg dafay wàcc daaru duniyaa te balaa bi si wàccee nag ñëpp lay dal te kum dal doo mucc kon nañ say jànge mooy àdduna bu tukki ndax boo xoolee mi ngi dajoo nag 1941 kon mi ngi dajoo nag fitna gu mag boo xam ne àdduna mi ngi ko doon dund muy deuxième guerre mondiale bi nga xam ne 1939 ba 1945 la bi ko sama borom waxee loolu mu daal di déyanteeg boromam ni ko xanaa du ma nekk si kaw suuf ba noppi lu mel noonu di wàcc yàlla si maanduteem ni ko dogal nañ ko ba noppi te kenn mënta tee ba du wàcc waaye ñeewante gi nga xam ne borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ñeewante na ko mbindee fi sukkandiku si wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin si la déyanteeg boromam ni ko dama bëgg mbooleem li nga nar a teg mbindee fi yëpp nga teg ma ko man képp te ñoom ñëpp ñu mucc sama borom ni ko ndax di nga ko àttan li ma nar a teg ñëpp ma teg la ko mun ko dinaa ko àttan mun ko na la seere ni lii ma lay waaj a teg su ma la ko tegee ñu dem ba si biir ba ma gis nga wane ni li ma la teg metti na si anam bu mën a doon su boobaa la ma jaayante woon ak yow dinaa ko xàcc te du ma yem si xàcc ko mbooleem ñi nga garanti woon di àdduna ñëpp sawara laa leen jëmee kon ku nekk xam nañu loolu nekk na responsabilité bu diis waaye mu gàddu ko ngir yërmande gi nga xam ni yërëm na ko mbindee fi bi mu siñante loolu ak boromam si la woo njabootu boppam si la woo sahabatul kiram daan leen xabaar ni mi ngi dugg si natt bu màgg a màgg si la sàkku ni juróom-benn nañuy yendu fi moom juróom-benn nañuy fanaan fi moom lam su jublu dafa wax ni su xasee ba tëddee ba tëdd nee du yàgg ba mu toqi di dem ndijoor wala muy dem càmmiñ fa mu tëdd fa lay tëdd rek lépp loo xam ne da ko jëfandikoo nee na leer lay doon mu bëgg nag juróom-benn yooyu di wutante ngir ñu nekk seere ëllëg yomal xiyaamatul akbar mu daal di tàmbali nattu bi mook tawat gi dem nañu ba ni mu amoon dayo bi mu amoon dayo boobu di wàññiku doomam soxna Maguette soxna Salman Aydara radiyallahu anha wax na ni dem na ba maaseeg lal bi si tuutiwaay mu ngacc ko ba mu jeex tàkk mu tëdd ko ñaari weer ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett yoo xam ni benn place la ko tëdd wëlbatikuwul yenn saa dinañ ko xool mel ni dañ naan bàyyi ko na fi waaye day jékki-jékki ni subhanallah bu sàbbalee borom rek boromam ñëpp dañ koy dégg xam ne ko tëdd kaa ngi si kaw suuf biñ demee nag ba guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru gàmmu ndaw li ko xabaaroon natt bi malayka la daal di dellusiwaat ni ko sa borom nee na bis ni ki tey lim la tegoon teggi na ko bis ni ki tey lim la tegoon mat na bi nga xamee ni jóg nañ ñi ko gis ci fajar gi dañoo daw ndax dañ ko gis mu njool lool waaye sew lool mel ni dafa indi jeneen jëmm ñu daal koy ragal waaye sama borom si kattanam daal di dellu siwaat léppam sa saas ya bi nga xam ne loolu am na bi si keroog lu nekk def na ko si ay bernde lu nekk rey na ko daal di woo njabootam woo ñu ko yaakaar ñëpp muy na ngeen sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax ndax bis bi nga xam ni balaa bi nga xam ne dafa jëmoon si àdduna ma ñeewante leen yal ko
moom seddu guy bis ni ki tey sama borom teggi na ko kon si la wax si làmmiñam wu tedd ba te wama yantihu anil hawa daani bis ni ki tey yàlla jox na leen bis kon bis bi si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la bàyyi ko muy ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru gàmm mu ni bis ni ki tey loolu ñuy wax màggal baatu màggal la borom barab bi wax loolu ñuy wax màggal war na fi yéen kon waajib la mu ni bis ni ki tey bis bi képp koo xam ni fekkat na la si kaw suuf loo mën na nga ko sa def loo mënul na nga ko si def daal di jeexalee ni yannul naa leen seen nattu seen màggala ngoog kon lii mooy sababu bis bi atum 1941 mu màggal ko sa déwén sa 1942 mu màggalaat ko sa déwénaat sa 1943 ci la wuy ji boromam subhanahu wa taala dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab ci la dénkaane tamit njabootam ak mboolem ñu ko yaakaar ñëpp ni bis bii nañ koy taxawal ndax bis la boo xam ni si yàlla suñu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko def si ay dénkaaneem wax tamit ni sama bis bii de des na tuuti buñ demee ba si kanam bis bii taxaw fii sama bis bi moo lay ëpp ci doole tey ku nekk gis na dayoo màggal gi xam ni daj na kees kap tey ji fu nekk li nit di bàyyi ko waaye bis la boo xam ne tamit bisu texe la ndax mi ngi jàpp ñaar fukk ak juróom-ñett Touba la te Touba di texe kon képp koo xam ni sa borom namm na si yow texe àdduna ak alaxira faw bis bi dina doon sa yitte kon lii lañ ci amoon luñ ci leeral jëm si bis bu màgg bii nga xam ni nit ak jinne ak malaayka ñëpp nañ wàcc si pàkk bu sell bi mboolem barsàq ñoom ñëpp muy sëriñ bi muy Cheikh Ibrahima ñëpp dañuy wàcc si bis la boo xam ne lépp lu fi waay ñaan sa borom si la si gën a gaawe waaw kon yàlla nañ si sa borom yóbbu si jàmm ak salaam defal ñu si tawfeex te lépp dëppoo ak ngërëmam adduna ak alaxira jërëjëf Serigne Mor ku ne xam na ni soxna Maguette Abdou ku ne xam na ni 43 la toog xalifa Cheikh Abdoulaye Yakhine ba 2003 muy ñaata 60 ans ku ne xam na ni hôpital régional bii la fi soxna Maguette bàyyi ko cabine 6 te ku ne xam na ni 6 bi fii lay jaar waaye barab bii suñu ginnaaw ngërëmu yàlla moo tax maaselewul ko yaa tax ba Cheikh Abdoulaye ñaxit lammi ndigal moo ko ub la gaa yi jiiroo moo jox tabax na ay kër di joxe ba muy jox maam Cheikh këru njaareem gi boobu mag ñi mënu ñoo am junni soxna Maguette diggante bi nga xamante ni yokk na liggéey Cheikh Abdoulaye Yakhine biir réew mi ak bitim réew. waaw laaj nga lu am solo tudd nga tamit jëmm ju màgg muy soxna Maguette Aydara radiyallahu anha nga xam ne mi ngi gën a jamono 1913 la gën a jamono si nguy béy keroog biñ ñëwee di ko wax Cheikh Ibra fekk mi ngi ndànd mi ngi tëdd si njoowaan gi bi Cheikh bi déggee xabaar bi dañuy bëreet jóg moom maam Cheikh Ibrahima Fall daal di fuddut naan bisimilah jàmm ndeke malaayka dina am doom yàlla xarale nañ ko tuddee sama ndey soxna Seynabou Ndiaye kon soxna Maguette Aydara waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko duppee waaye nag mu ne nañ koy warmaal di ko wax soxna Maguette kon loolu moo wundu turu soxna Maguette kon 1943 la toog ni nga ko waxee ba 2003 muy juróom-benn fukki at génn àdduna fii si Thiès si bisu àjjuma si cabine 6 waaye rawante ak waajuram mu tedd ba juróom-benn fukki at loolu tamit soo ko yóbbee si yoon wu njëkk wa diggante ku tedd ki ak soxna Fatimata bintu yaa Rasulullahi juróom-benn weer la kon loolu la doonoon démb moom lañu indiwaat bi fi ku tedd ki bàyyi ko moo ŋànk bis bi moom soxna Maguette ànd kook ay rakkam muy soxna Saybata Aydara soxna Salman Aydara soxna Uba Aydara soxna Bintu Kabir Aydara soxna Bintu Sakhir Aydara soxna Umu Kalsum Aydara ak mboolem sahabatul kiram ñoom ñëpp moo ko yóbbu ba 2003 tey jii gis ngeen tey bis bi fi mu àgg si taxawaayu soxna Saybata ak mboolem njaboot gi yëpp bis bi nag ñu ngi ko darajaale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaw soxna si nee na girub dundam ñoom lañ koy darajaale ndax ki tedd ki bi mu bàyyi ko Hijaz di ñëw fii ñoom ñaar la fekk si
la ko Cheikh Ibra waxoon ne ko Abdoulahi mun ko faal mun ko gërëm guñ yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji Abdoulahi mun ko faal mun ko yaay sama taaw te taaw bu noppal bàyyi nga Abdoulahi yaa ma tàqale ak tëkkale tax yow ku la am kenn du ko tëkkale kenn te man maa la am waaw kon loolu lépp xew na ci diggante moom ak Cheikh Ibra incha allah fii ak ñu jëm si màggal gi dinañu am ay jataay yoo xam ni yooyu yëpp dinañ ci dellusiwaat jëm si mbiru ku tedd ke taxawaayam ak liggéeyam jëfam digganteem ak sëriñ bi digganteem ak Cheikh Ibra ak digganteem ak bànnu Israël di nasaraan yi. jërëjëf Serigne Mor ku ne xam na ni soxna Maguette ci ab tënk loolu la liggéeyal si Ablaye Yakhine waaye nag soxna Saybata ku yokkul yaa wàññi noonu ko si ñoom di waxee ku yokkul yaa wàññi waaye ku ne xam na ni soxna Saybata yokku na liggéey si Ablaye Yakhine biir réew mi ak bitim réew mboolem autorité yi nga xamante ni ñi ngi fii ci Thiès muy gouverneur Sayer Ndaw ñi ngi koy nuyu bu baax ak préfet ak mboolem autorité étatique yi nga xamante ni président mboole leen ak ñoom ñu war a taxaw ci màggal gi autorité yi yan matuwaay lañ jëlagul ci màggal gi nga xamante ni mooy sunu màggal ñun waa Thiès muy màggalu Cheikh Abdoulaye Yakhine Mouhamadou Rasulullah. waaw jërëjëf bu yàggul rek si gouvernance loolu gouverneur moom moo ko présidé muy loolu ñuy wax comité régional de développement kon CRD bi def nañ ko fii si gouvernance si ndawal gouverneur teew préfet bu département bu Thiès ak sous préfet Thiès sud ak nord ñoom ñëpp teew nañu ak mbooleem chef de service régionaux yi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi ñoom ñëpp kenn ku nekk sa jaayante sa diggante ak bis bi def nga ko ba mat sëkk wax nga ko dégg nañ ko léegi nag jëf ji moo des incha allah ñi ngi tàmbali liggéey bi bu soobee sama borom buñ demee ba mawludu nabi jàll ñoom ñëpp si lañuy tàmbali seen liggéey mu nekk liggéey bu yaatu ndax ay secteur la tey gis nañu ni bis bi dayo bi mu am tey jii daanaka laaj na sax mu dem si planning A tey ni ñuy taxawoo Touba di ko taxawee Tiwaawan bis bi dem na tey ba àgg foofu si dayoo kon loolu tamit ñu ngi si lancé message si président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu gën a bàyyi xel fii nga xam ni xalifa bi jigéen la waaye li borom barab bi waxoon ni ay jigéen laa fi bàyyi waaye la ñuy doon jigéen taxawaayu góor la ñuy yor. jërëjëf li ñuy doon jigéen taxawaayu góor ak la ñuy yor jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya ndax lugukat xàmmee ne leen ca jat ya jaan juñ ci doon boo ko lugul mu ray la ku xeeb jigéen yi maam Cheikh Ibra doo am yàlla soxna Saybata ibnu Mouhamadou Rasulullah Cheikh Abdoulaye Yakhine yàlla na gudd fan te yàgg fi liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Abdoulaye Yakhine Mouhamadou Rasulullah biir réew mi ak bitim réew te ñaandu ko ak moom mboolem presse yi nga xamante ni teew na fi Cité Lamine TV nekk ci dëkk bii Thiès bi def liggéey bu am solo sunu 24 TV nekk fii Thiès di ci def liggéey bu am solo Yakhine TV di seen kër gi ñi ngi ñaan yàlla na sunu borom yëkkati ko ci barkeb Sëñ Tuubaa doole yi Maam Cheikh waaye Kawsara Fall info bi nga xamante ni moo nekk ci keppaaru Serigne Amdi Khady Fall moom soxna Khady Fall moom maam Barangaan Fall Serigne Mamoul Fall Serigne Assane Sylla yàlla na sunu borom yokk Kawsara Fall info ci barkeb Sëñ Tuubaa doole yi Maam Cheikh Ibra Fall bis baa ngoog la 21 septembre waaye bu ne suba la Yakhine moom sëñ Adama Fall moom sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor di def guddik Cheikh Ibra ànd ko mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi mooy la 20 ñu ngi leen koy fàttali waaye la 21 mooy bis baa ngoog soxna Saybata nee na képp ku ci teew yàlla na Mouhamadou Rasulullah Yakhine fan la bis baa ngoog képp ku ci teew yàlla na Mouhamadou Abdoulaye Yakhine fan la Mouhamadou Rasulullah nag kum fat doo fanaan biti man Xaadim Madina kenn du ma fa jiitu allahumma salli wa sallim wa barik jërë ngeen jëf